Serigne Saliou Papa Diouf yow yaa ngi sama sang tey ma may la xaalis ni sama sang teel mu gitaar ma tëgg tey Serigne Saliou rek lay tëggalaat moom laay mooy sama géer gannaaw yàlla ak yonent bi Serigne Touba sama liggéey waajur lu ma am Serigne Saliou la teel ma loxo Serigne Saliou xajoon na fii war woon na Serigne Saliou xajoon na fii ay Serigne Moustapha Saliou Serigne Cheikh Serigne Cheikh Ahmad Serigne Saliou xaalatul ko joori wal ma Saliou itay ma gis bi ni Saliou Serigne Saliou xajoon na fii
sa yaay aji juma ja bay xoolal mooy sama yaay Baye Cheikh Diouf mooy sa baay yëpp ko fa sa gëj yoon bi dafa sori lu yàgg dëgg la Diouf gëm sa bopp digal sa bopp jëmal sa yoon bi dafay sori ñëwal xaaral rek jëri non dafa naan xam nga man damaa bëgg sama yaay te bu woy sama yaay rek da ngay laal sama sëriñ man dafa am benn sëriñ bu nekk ci man bu tudd sama yaay rek sëriñ boobu lay jóg jëri ma yàpp naa la ko ci xol bu sëriñ léegi benn naa télé dëgg ma mel ni natt di dégg nga Mori taw ma Mori ma dundam nee na combaan moo baax ko demee te pay te topp xaalis yoo ko ne këram gër ña doon la jël dëgg Papa Diouf merci sama jigéen sama xarit ma ne tey jii barke Xaadim Rasul dinaa la tëggal lu ma mos a tëggal kenn Papis jàppal ma jàkkaarloog sama chéri Kati Souleymane ayca may na ko ñu fo rek tey foog ñu fo su ma doon woon géwél maa ko mag lay doon bu nawet jotee dama génn njaago yi topp